li ci kanam rawuti gët di kàddu gu wolof baaxoo di wax te bëri na ñoo xam ni bu ñu ko déggee xaj na du ñu xam lan lay tekki seetaanal vidéo bi ba mu jeex dinañ la ko faram-fàcceel benn par benn ba boo déggatee li ci kanam rawuti gët nga xam lan la ci wolof jubloo wax. yegg si leen ak jàmm ci seen yóbbal seen bi leen di indil ay yóbbal yu am solo te di leen jàppale ci seen dund yaa ngi ci biir aboneel te def ko sa yitte seen yóbbal njariñu askan. salaamaaleykum suñu mbokk suñu xarit yi baaxoo ànd ak ñun di ñu seetaan ci seen canal YouTube bii di seen yóbbal TV ñooy leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo ñu ñëwaat ak yéen tey fas yéene leen a defal vidéo comme ni ñu leen ko baaxoo defale muy ay vidéo wolofal nag ñu di ci waxtaan ak yéen ci li nga xam ni mooy kàllaama wolof léeg-léeg baat yi nga xam ni dañu koy dégg te duñu xam lan lay tekki baat yi niroo ñu di leen ko xaajaleel waaye li nga xam ni tey mooy ay léebu yu wolof faral di wax ñu di leen ko tekkil ba képp ku ko déggati nga xam lan lañ ci jubloo wax boo ko bëggee wax tamit nga xam fan lañ ko war a utiliser. tey jii nag baatu wolof bi ñu fas yéenee waxtaane ak yéen mooy li wolof di wax naan li ci kanam rawuti gët. balaa daraa xew nag li ñu leen di njëkk a wax mooy lan mooy kanam ndax kanam la wolof wax li ci kanam rawuti gët lan mooy kanam maanaam suñu waxee kanam par exemple lii nii kanam lañ koy wax sama kanam mais kanam gii taxul wolof di wax li wolof di wax mooy li ci sa kanam nga jàkkaarloo ak moom ci misaal jamono jii may wax appareil bii di ma filmer moo nekk sama kanam su fekkoon damaa génn fii ma nekk tamit leneen lii ne sama kanam loolu moo ne sama kanam mën na nekk oto bu gaare mën na nekk ay nit yuy dox mën na nekk ay garab mën na nekk waaw mais li nekk sa kanam nga jàkkaarloo ak moom loolu mooy li ci sa kanam kon kanam googu moo tax wolof di wax. léegi nag mu des lan mooy ay gët bëri na ñoo xam ne xamuñu lan mooy ay gët bu ñu waxee gët nag mooy sama ñaari bët yi soo leen boolee mooy ay gët bu dee benn bët lañuy dañ foofu la ñuy waxee bët. xam nga su fekkoon wolof dafa waxoon ni li ci kanam rawuli bët am na sax ñuy wax loolu mais loolu du wax bu jub bi bu doon benn bët la nag mën nañoo wax li ci kanam rawul bët waaye comme que ay bët la da nga naan ay gët am na ñoo xam bu ñu waxoon li ci kanam rawuli bët ñoom dinañ ko gaaw a comprendre parce que nañ xam lan mooy bët mais li leen di jaaxal ci wax bi mooy rawuli gët waaw gët nag soo ko déggee mooy les yeux maanaam ñaari bët yi soo leen boolee wala boog ay bët foo leen boolee dañ naan ay gët maanaam par exemple kenn du wax li xew nit ñëpp teg nañ ci seeni bët déedéet dañ naan li xew nit ñëpp teg nañ ci seeni gët parce que man sama ñaari bët keneen ñaari bëtam soo ko boolee ay gët lay doon waaye dootul doon ay bët yaakaar naa comprendre ngeen noonu loolu moo tax bu ngeen déggee ay gët loolu la maanaam benn bët ñaari bët soo ko boolee muy ay gët. léegi nag wolof daal ni li ci kanam rawuli gët lan la ci wolof jubloo wax comme que wax nañ leen lan mooy kanam wax nañ leen lan mooy ay gët loolu foo ko déggee mooy lu ñëwagul bari ay misaal yuñ ci misaal bu ñëwee nii lay demee bu ñëwee nii lay xewe wolof ni li ci kanam rawuli gët maanaam li ci kanam say gët jàkkaarloo ak moom di ko xool loolu rawu ko kon nu mu war a demee du ko ump lan la ci wolof jubloo wax tey li war a xew suba wala boog li ñu jëm te eggaguñ ci ma commencé nii lay demee buñ demee dinañ gis ni nii la mel buñ demee bu yegsee bu ñëwee ñu ne ma teer rek li ci kanam rawuli gët bu yegsee rek dinañ xam nu mel bokk na ci fiñ ko mën a utiliser. mën nañ koo utiliser tamit ci fànn yu bari ci misaal man may digee di wax ni su ma par exemple tey ñu nekk ci jamonoy campagne ma bëgg a jiite gox bi wala réew mi wala lu mu mën di doon may wax ni bu ngeen ma falee dinaa def lee koo xam ni xelam dafa xaw a jeexi jaaxa moom danaan moom de mi ngi wax rek waaye nag li ci kanam rawuli gët maanaam lii muy wax ni bis bu demee ba doon président wala mu doon maire wala mu doon député dinañu xam ndax dina ko def wala du ko def maanaam foo déggee li ci kanam rawuli gët lu ñëwagul la ki la wax ni li ci kanam rawuli gët nag mooy bis bu egsee dinañ xam nu mu mel kon daanaka jërul wax ju bari ji ci misaal it mën na nekk koy weddi ni ko li ci kanam rawuli gët bu egsee rek dinañ xam nu mu mel mën na nekk itam ñu lay weddi yow sa jëmmi bopp nga ni
buñ ci egsee di ngeen xam ne li ma leen wax noonu la li ci kanam rawuli gët mais foo déggee li ci kanam rawuli gët rek doonul lu passé parce que li ci kanam la di ñëw te yegseegul ñu ni li ci kanam rawuli gët maanaam dinaa def nangam doo def nangam dinaa def nangam doo def nangam nga ni kon baax na bañ yegg ca li ci kanam rawuli gët waaw léegi nag yaakaar naa soo ko déggee nii rek di nga comprendre lan la ci wolof jubloo wax nga comprendre tamit yow fan nga ko war a jëfandikoo xam tamit bu ko nit ki waxee it nga xam lan la ci jubloo wax parce que entre ki dégg wolof ak ki déggul wolof loolu mooy seen différence ñoom ñaar ki dégg wolof ci biir wax day xam ban proverbe la war a utiliser ak fan la ko war a utiliser mën na koo sax utiliser te du ci bàyyi xel mais ki déggul wolof nag moom mën naa xam lan lay tekki mu wax ba jëfandikoo ko fekk fa mu ko waxee ak fi ñu ko war a waxee bokkul wala ñu wax ko du xam lan la ci jublu moo tax ñu fas yéene di ànd ak yéen di waxtaan ak yéen incha allah dee leen ñu topp rek di ngeen dem ba yéen seen jëmmi bopp yéenay déggal seen bopp wolof di jëfandikoo baati wolof yi fi ko wolof wala jëfandikoo ngeen xam fan ngeen ko war a jëfandikoo ak fan ngeen ko war a fan ngeen ko warul a jëfandikoo bu ngeen déggatee ku yàq wolof sax ngeen mën koo gàgganti ni ko maam bàyyiwu fi woon li parce que nag fépp foo dem rek li nga xam ni mooy seen langue bi leen seen maam bàyyil fonk nañu ko tey jii Sénégal boo taxawee ngay wax ba wax benn baatu français ba yàqu ko ñi la rus dinañu la wokkante ñi ko séq ak yow ni la yow demal jàngi wala boo mënta làkk français nga noppi ni ñu farloo ci làkku jàmbur ba fa suñu cee yàq benn baat ba pare suñu làkk bi nga xam ni ñoo ko moom muy wolof bis bu ne ñu di ko yàq dañuy toog ci télé yi di ko yàq toog ci rajo yi di ko yàq nekk ci internet bi di ko yàq kenn bàyyi ko xel parce que lan la wolof la dese nañu koo fonk li ñu war a def nag mooy au lieu ñuy dem di fonk làkku jàmbur ba bu nit ki waxee baatu français yàqu ko ñu di ko wokkante mbaa ñu di ko corriger naan ko li nga wax du noonu nii lañ koy waxee nañ am fulla jooju ci suñu wolof ji ba képp ku koy wax nga wax ko normal ku ko waxul normal ñu ni la li nga koy waxee du noonu nii lañu koy waxee ñun nag yéene jooju lañu am moo tax ñu fas yéene donte dégguñu wolof liñ ci xam akas néew ñu fas yéene di ko séddoo ak yéen kon nag mbir maa ngi noonu wolofal a ngi noonu ci seen canal YouTube Seen Yóbbal TV abonneel nga activer cloche de notification bi bu ko defee bépp vidéo bu duggati YouTube na la envoyer notification bu la koy xamal su fekkee am na benn baatu wolof bu la jaaxal nag wax ma ko ci commentaire yi su fekkente ni am nga benn gis-gis tamit ci vidéo yi wax ma ko ci commentaire yi lépp luñ ci xam incha allah dinañ ci def suñ kéem tolluwaayu kàttan ba ngeen kontaan parce que loolu rek moo ñu yitteel ñoo ngi leen di dig daje ci beneen vidéo balaa yàgg incha allah jàmm ak jàmm ba beneen yoon. yegg si leen ak jàmm ci seen yóbbal seen bi leen di indil ay yóbbal yu am solo te di leen jàppale ci seen dund yaa ngi ci biir abonneel te def ko sa yitte seen yóbbal njariñu askan